tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci SENactu 10 jours kii di Cheikh Omar Diagne di ministre conseiller directeur des moyens généraux de la présidence yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tirailleurs sénégalais yi te li ni mel mujj naa jur akub ngandam polémique si li ni mel kookee di Cheikh Omar Diagne ne moom daa gëm que ne tirailleurs yi ay traître lañ ndax ne à la base bataillon boobee ñu dippee les tirailleurs sénégalais Faidherbe moom moo sàkk woon ci Napoléon III ngir mu daal di koy amal Afrique ngir ñuy jëfandikoo bataillon boobee te ko songee résistant yu fi nekkoon ci Afrique maanaam sunu maami buur yi fi nekkoon moom moo sabab tubaab yi daal di créer bataillon boobee di tirailleur ngir di leen ko songee donc ne ñoomin Lat Joor ñoomin Maba Jaxu Ba ñoomin Alburi ñuñ daan xeexal te ñu leen di dippee les troupes françaises ne ñooñee du ñenn ñu du tirailleurs sénégalais yi ne ci troupes français yooyee benn capitaine benn commandant ak benn général ñoom ñoo fa doon nekk ay français waaye ne ñeneen ñi ci des yëpp ay nit ñu ñuul lañ woon te ne ñooñee ñoom ñoo nekkoon les tirailleurs sénégalais donc ne ñooñee ay traître lañu woon te ne bu ñu waxantee dëgg akub traître kenn waru koo màggal kenn waru koo glorifier ndax ne même ca réewu France ci deuxième guerre mondiale bi ba Allemagne ñëwee woon di daal di nangu seen dëkk bi daa amoon ay français yu lëkkaloo woon ak Allemagne yi te ne mun nañ see lim Marcel Pétrin ne kookee di Marcel Pétrin ginnaaw ba deuxième guerre mondiale jeexee français yi dañ koo condamné à mort ndax dañ koo considéré woon comme akub traître ne tamit ñu nit suñu tirailleurs sénégalais yi liñ daan amal du woon lenn lu lëkkaloog ki nga xam ne dafa ñëwoon di doon jaay si sunu maam di leen maltraité di leen doon def esclave donc ne moom amul benn respect ci tirailleurs yi te ne duñ lenn lu dul ay traître ginnaaw ba kookee di Cheikh Omar Diagne yëkkatee kàddu yooyee nag kookee di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ay kàddu daal di ko ciy tontu si li ni mel kookee di Cheikh Bara Ndiaye ne du Cheikh Omar Diagne yëkkati ay kàddu daal di traité tirailleurs sénégalais yi de traître ne li ni mel day tekki que ne kookee di Cheikh Omar Diagne maîtriser wul évolution wu tirailleurs yi ndax ne en réalité tirailleurs yi au 19e siècle lañ leen daal di créer ci réew mi di Sénégal comme ni ko kookee di Cheikh Omar Diagne waxee waaye ne tirailleurs yi dañoo évoluer te nuñ évoluer bokkul ndax ne tirailleurs yi ñu fi njëkkoon a daal di samp moom mooy tirailleurs yi nga xam ne ñoom la tubaab yi doon utiliser ngir xeex ak sunu maam yi waaye ne am na tirailleurs yoo xam ne musuñoo xeex ak suñu maam waaye ay allemand lañ dem daal di xeexal te ne ñooñee ay martyr lañ ndax ñooñee la tubaab bi andiwaat ci réewu Sénégal daal di leen di massacrer ci camp Thiaroye kàddu yooyee kooku di Cheikh Bara Ndiaye daal di yëkkati lu am firnde la ndax ginnaaw ba deuxième guerre mondiale éclaté ba waa Allemagne tàmbalee di dominer réewu France français yi dañoo dawoon dellusiwaat ci Afrique ngir recruter ay jeunes tirailleurs te ci jeunes tirailleurs yooyu ñu recruter am na ñoo xam ne ci début deuxième guerre mondiale la njëkk daal di jël arme daal di dem ba ca France daal di xeex ak ay allemand dellusiwaat ci réewu Sénégal ñu daal di leen di boom donc tirailleurs yooyu nga xam ne benn guerre rek lañ daal di xam te muy guerru France ak Allemagne ñu dem daal di soutenir France ba noppi dellusiwaat ci camp Thiaroye waa France tey leen daal di leen di boom ñooñee kenn mënu leen a considérer comme ay traître donc ci coow loolee jaar ci diggante kookee di Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Bara Ndiaye lenn rek moom moo ci war a nekk taxawaayu autorité yi te moom mooy ñu andi ay historiens yi nga xam ne dinañ daal di relater véritable histoire réewu Sénégal ndax lu ñuy jàngal lu bëri ci école nasaraan gi bokkul ak lu amoon réellement ba suñuy maam yi di fi daan nekk. ginnaaw li ni mel tey ci séance de plénière bi ñu daan amal biir assemblée nationale amoon na akub jàppante bu jaaroon ci diggante député bii di Guy Marius Sagna ak député boobee di Abdoul Mbow si li ni mel kookee di Abdoul Mbow daa yëkkati woon ay kàddu daal di ŋàññ bu baax gouvernement bu bees bu fi daal di nekk daal di wax que ne ñooñee dañoo fekk situation bu critique ci réewu Sénégal ñu daal di leen di jox réew mi
ñooñee war a liggéey nekk fii di wax te du wax moom mooy defar réewu Sénégal ginnaaw ba kookee di Abdoul Mbow yëkkatee kàddu yooyu nag kookee di Guy Marius Sagna daal dina koy tontu daal di koy xamal que ne ñoom amuñ benn leçon bu ñuy recevoir ci ay voleurs de deniers publics ndax ne gouvernement bu bees bi buñ fi fekkee akub situation bu critique daa fekk ne gouvernement buñ wutu ñoom ñoo fi nekkoon di sàcc guddi di sàcc ngoon te ne kookee di Abdoul Mbow da leen doon dimbale ci sàcc giñ daan amal ndax ne kookee di Abdoul Mbow akub député la bu bokkoon ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar te ne ñoom ñaar ginnaaw bañ bokkee woon assemblée nationale ci 14e législative bi jëloon na initiative daal di dugal ay commission d'enquête parlementaire ngir ñu daal di toppalu ñu bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall te di doon sàcc xaalisu sénégalais yi waaye ne kookee di Abdoul Mbow nekkoon jiitalu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ak ñum àndaloon ñoo jëleen seen concu daal di koy teg ci commission d'enquête parlementaire yooyee mu doon jéem a amal ngir ñu daal di jàpp sàcc yi nga xam ne dañoo nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall donc ne kookee di Abdoul Mbow ci situation bu difficile bu sénégalais yi di dund da cee am akub ngandam part de responsabilité. ginnaaw li ni mel kii di général Moussa Fall nekkoon fi njiitalu gendarmerie nationale ci régime kookee di président Macky Sall ginnaaw ba ko kookee di Ibrahima Diagne di ex gendarme porté plainte am na beneen ex gendarme bu woo ci turu El Hadji Malick Niang bu ko porté waat plainte si li ni mel kookee di El Hadji Malick Niang ne ginnaaw ba muy nekk gendarmerie nationale daa amoon benn collègue am bu feebaroon feebar bu métti ba ñàkkoon yaakaar que ne kookee dina jugati ci lalu hôpital ne collègue am boobee moo ngi doon uyoo ci turu Tony Ka ne si li ni mel nag dafa lancé woon akub cagnotte ngir ñu daal di dimbalee collègue am boobee ngir mu daal di tane ne ginnaaw ba mu amalee acte boobee la ko kookee di général Moussa Fall daal di tuumaal daal di koy tëjlu daal di koy torturer ba noppi daal di koy radier ci biir gendarmerie nationale ne li ni mel moom moo sabab mu daal di porter plainte kookee di général Moussa Fall daal di koy toppee radiation abusive abus d'autorité torture ak falsification de documents administratifs ba tey ci biir plaintam bi moo ngi sàkku ngir ñu daal di ibbi akub information judiciaire daal di amal ay enquête approfondie ci coowam li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kookee di général Moussa Fall ndax ne bu nekkee dañoo amal ay enquête daal di koy jëmale ci coow loolee lu leer ba am moom mooy que ne buñ demee ci kanamu yoon dinañ jël dëgg daal di ko koy jébbal ndax ne kookee di général Moussa Fall da koo tooñoon jaay ko doole dóorlu ko tëjlu ko dàqu ko te ne day xaar yoonu réewu Sénégal daal di amal liggéeyam jëmale ko ci coow loolee. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.